Serigne Cheikh Gueye defal ma mu ànd ko Baye Fall yi jiital leen ci xam ngeen ne yéen ngeen taxawaay ngeen ci defoon Serigne Fall dana ngeen tàmbali ci kër gox ñu xaaj ko rek kon mboolem njabootu Serigne Touba yi itam ak taalibe yi Cheikh seen bokk yëpp loolu moo la war xam ne loolee nag bu amutoon tey Touba mbedd yi li mu mel ni man la kon loolu rek lañ jublu ci defar bi ba ci Serigne Abdou Lahad Mbacké xam ngeen ne bi mu natt dëkk bi ak di ko moderniser ngir mu mel ko jamono yëpp jublu ci woon lu weesu moo mën a jëriñ nit ñi ak nit ñi ci dëkk Serigne Saliou itam ku ne xam na ne joxewoon na ci ndigal bañ dindi woon fi lu bari te loolee bu amutoon kon dëkk bi tey mbedd yi presque ndax te la ko jëkk demoon na ba ay mbedd yu mag yoo xam ne kenn mootu faa jaar am na ci yoo xam ne fu ne sax mujjuñ ko mën a dindi ndax nit ñi dëkk nañ ko taal yërmaande ñoom seen yërmaande dafa jiitu boobu moo tax ndax xam gi nga xam nit ñi tumuraanke gi ak néew doole gi ak yaakaar ji leen indi Tuubaa ngir firndeel la Sëriñ Tuubaa waxoon ne dëkk bi ku fi sam xel indiw ko ne saw xel dana def rek am na ci ñoo xam ne dañoo néew doole loolu lañ seet moo tax yi ci ëpp mujjuñ ko mën a dindi ak Cheikh Sidi Moustapha itam ndigal daaw loo ko njëkkoon a joxe waaye bu koy dindi itam tàmbali màggal gi ak si tax mu ci sotti bari na moo tax ñu jiital ko ci màggal bi mu tàmbali te fexe nit ñi di ko sàmm te xam ne lépp seen njëriñ rek la ñu ndax amul si dara loo xam ne dana ko ci jëriñ lu weesu ñu ko dëkkee léegi ndax ay nit ñu bokkee lu ñu mën a seetlu te rafetal gi mooy fexe ba mel nii ci biir loolu itam mbale mi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif moo nekk ca bopp ba te Serigne bi jox ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak yëpp diir lu bëgg a jege fukki at ak mu jot mu di ko taxaw ànd ko mboolem Baye Fall yi ndax xam ne lépp luy liggéeyee Serigne Touba ñoo ci war a jiitu ñu ànd ko mboolem ñi dëkk ci dëkk bi taali bi Serigne Touba ñoom itam ñu ngi ci waajtaay bi mu war a tàmbali dibéer ji ñu jëm bisu tey bu dellusi ci la war a tàmbali ngir ñu seetal dëkk bi yëpp bañ a bàyyi fenn boo ko fi dikk xam ne lislaam day diine sax moo tax bala ngaa julli sax suñu doom dana digal nga jàpp kon ñoom itam ñu ngi ci soññ ñëpp bëgg nit ñi nañ ko daa defee xam ne liggéey ci la seen njëriñ nekk ñëpp ànd ko ñoom taxaw ci taxawaay bi mel nañ ci daa taxaw di ci sant ñëpp itam ñu ci daa jëf di bàyyi joxe seen oto ñii nga xam ne seen doole dañu am ñu joxe ko ñi nga xam ne wërsëg yi am ñu joxe ko ñi nga xam ne bare nañu ñu def ko ba dëkk bi sax ba nga xam ne dara mel ni dëkk diine war a mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg Tuubaa ndax sëriñ bi kat dafa fonkoon dëkk yi warmaal ko lool ba ci histoire sax wax na ne ànd naag bi booba ca Sëriñ Tuubaa bu dëkk ba rek sëriñ bi di wër dëkk bi sóoru ci dàll ba dégg di ko jàpp waaye sëriñ bi wax ci ne dëkk bi kat ñu ko mas a wër ñëpp kenn mësu ko ci gis waaye nag dafa warmaal dëkk bi moo tax muy def loolu kon ku fi dëkk itam doomu aadama dafa baaxoo lu mu ñëw dootu xamante la nga xam ne moom mbóotum loolu waaye nag ñun ñi dëkk ci dëkk bi war nañoo xam ne tawfeex la ñu ñu suñu boobu defal kon waxtu la itam war nañ ci góorgóorlu di ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu loolu jàllee itam màggal gi xam ngeen ne sëriñ bi xam gu mu xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy jëfe lu ne alxuraan moo ci war a jiitu moo tax ni ko kilifaam bu njëkkee daa santaane ci màggal bi ndax Cheikh Abdou Lahad moo njëkkoon a santaane nga nañ koy jàng ñaari kenn benn ñu def ko addee Rasulullahi bi ci def ñu def ko addee Cheikh Ibrahim bi Serigne Saliou Mbacké ñëwee wax ne moom itam mi ngi sàkku ci teer bi daa ba waxee yoo xam ne dafa am tawaadu ko sax ci waxoon ne na ko ci ñëpp di ñaar bu yàgg ba li bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa moo tudd bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dikkee itam mu yeesal noonu bi Cheikh Sidi Moussa ñëwee itam mu joxewaat ndigal ne dañ koy def ba ci 2011 mu santaane bâche bi nga xam ne moo nekk ca penku jumaa yi te Serigne Khary Diakhaté di ko taxaw ci wàllum jàng alxuraan Serigne Moussa Mahamadou taxaw njàng xasida ma
nga xam ne bu ñu nee suba la màggal dañ ko tàmbali bañ màggal ba jeex te njàng bi du toog benn kuréel bu accès ba jàng ba jeexal dina ñëw mën nañ ko defee ci alxuraan di ko def noonu ci xasida ba ren jiitam nag mu wax ne dafa bëgg bu bisu safar bi duggee ci bisu njëkk bi njàngam alxuraan moom ubbee ko lépp ndax Serigne Touba teg lépp lu ñu koy dàkk loolaa ci war a jiitu ñu yor ko jàng fii ci jumaa bi joxe la ci ndigal incha allah Serigne Mountakha Cheikh Mouhamadou Bachir mooy ñëw ñaanal nit ñi buy jeex moom kon loolu ñu ngi ciy soññ ñëpp ñu ñëw jàng ci alxuraan ne ko kilifa bi daa santaan def ko addi Rasulullah ak addi Cheikh Khadim li ci des tamit ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba di ko liggéey Sëriñ Tuubaa mot bu demee ba ngoon nag jëm guddi loolu itam Sëriñ Hamsatu Mbàkke Sëriñ Souhaïbou ndax alxuraan ak xasida lii day alali sëñ bi lii di jëfam alali Sëriñ Tuubaa mooy alxuraan man la keneen alxuraan tam lii kat yëpp ni mu fi doon lif daal yi itam mooy awrastukal kitaab axtantukal kitaab mallaktukal kitaab kon suñu borom moo ko moom la léegi jëfe moom mooy xasida yi ndax mooy ay jeexital mu fas yéene itam ñu tàmbalee ko di jëm guddi gi bu bët set ñu def ko fii ci penc bi sëriñ Hamsatu itam taxawaayam ak jël gi mu jël lépp mu jox ko sëriñ bi ci fànn boobu moo tax mu def ko ci jëw bi mu ànd ko taalibe bi sëriñ bi yëpp taxaw ko loolu kon bëgg nañ ñëpp xam te ñu sellal ko nag te xam ne adduna taxul ñu def ko ndax alxuraan bu la jàngee wala nga jàng xasida li nga ci war a fas yéene mooy lu newoon ci yow ci bàkkaar suñu borom dindi ko ndax rasulullah dafa wax ne al qulubu tasda'u kamaa yasda'u al hadiid qiila wa maa jilaa'uhaa qaala tilaawatul qur'aan wa ziyaadatuhu dafa wax ne xol day màggat ni weñ bu ñuul di màgg di xumaat day xumaat waaye li koy xëcc nag nammaat ko ba melaat ma mel mooy jàng alxuraan ak siyaare ñi fi ñëwut moo tax alxuraan rek day loo xam ne lépp lu ñu defal sëriñ bi moo ca war a jiitu xaside yi itam waxoon na ne mooy sama jeexit nit ko topp ay jeexitam fu mu nekk daa ko fekk kon nit ñi itam bu ñuy ñëw buñ ko jàppee adduna buñ ci dugal puukare buñ ko jàppee aw xewit nañ xam ne dañoo jógee sàkk ji lu baax ak bëgg gën a jege seen borom dàkk ci ngërëm Sëriñ Tuubaa bu ñu ko defee rek yaakaar naa ni ñu ko bëggee loolu moom mën naa def suñu mbir àdduna mën naa def suñu mbir ci àllaaxira kon noonu la ko sëriñ bi santaane bu loolu jàllee itam ñi ngi sant bu baax taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ba nga xamee ne sëriñ bi joxewoon na ndigal ngir dal yi manqué ci dëkk bi bon sëriñ bi tàmbalee bu këru Daaru Manaan mu wax ne képp koo xam ne am nga kër boo xam ne mën nga koo joxe ci magasin ndax gan yi dafay bari nit ñi def ko defee ko kaw njort am na ñoo xam dañ ñoo moom seen kër di ko luyee waaye dañ koo bàyyi def ko addi Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi ngi sant ci loolu leen xamal ne kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ku koy def ku ne sa bopp mu koy defal sëriñ Mbàkke Buso daana wax ne yi ma umpale de ñaar bokk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa ñaxtu dana joxe barke jox ko sa alal la dooli wërsëg kon loolu képp koo xam ne am na possible wala suñu ba defal kàttan ba nga ciy yëngatu wala nga am kër commande à l'air sëñ bi la ci soññaat loo ci man ndax boo waxee léegi kat xam ngeen ne sëriñ bi def na fi dal yu bëree bëri ndax la nga xam ne waa man loolu foofu si tàmbaloon na ko dugalu na ci juróomi téeméeri bi ñëw baloon àgg ginnaaw bi itam def na fa ñaari bâtiment yu ba yoo xam ne yëpp àgg na ginnaaw bi këru héliport àgg na waaye màggal Tuubaa ku ne xam na ne nga génn kilifa diine bu ma ko dafa mel biir bi doon dugg bu moo ko nattalee bu ëllëgee mooy soor kon na nit ñi xam ne aada gi ndax aada kër yi doonul loo xam ne day mel ne genn màggal lañ ko soxla wala ñaar ndax ñi fi ñëw ci genn day bari na ay junni tam yoo xam ne gane sëriñ bi doonte ne nag ñii ñëw ci dëkk bi ñëpp gane Sëriñ Tuubaa rek kon ku ci ne na ngay terale gan nga ne ci biir kër bu fekkee am nga foo mën a aale abale dinañ ko jàpp na ndax Serigne Saliou ci yooyu jamono daa wax ne màggal bi nga ñëpp weesu téeméer nit ak ndàngam ndax mooy kilifa yi diine ak waa boobu waaye ku ne xam ne nag jamono day dox nit ñi day yokk ndax 2010 bi may njëkk a taxawu màggal bi booba gan ñi fi dem ñëpp ëpp téeméer ak ndàngam ci biir kër Sëriñ Tuubaa
tey jii boo laajoon li nga xam ne ñoo aju ci ñi ñu dalal ëpp na ñetti junni kon loolu ni mu yokkoo dafa ëpp te at mu jot noonu lay dem lañ daloon daaw ren jii day dafay yos te biir kër gi itam ab sànce defee ndax sëriñ Mor Abdoulaye Fall sëriñ bi da ko santoon ak liggéey ba ñu ngi ci tax naa lu doon àgg fii màgg bi loolu itam dana wàññi biir kër Sëriñ Tuubaa yi bu gën a xat ak yeneen gan yi nga xam ne dañoo baaxoo nekk ci biti kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi joxe woon ko ñu koy jot état bi yëpp di ñaan ñu àgg ca jàmm dañu cay tawfeex dañu cee gërëm Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nga xam ne moom lañ koy jëfee mu nangu ko te dañu cee laq ca ngërëmam te dara ci yàqu ak bànneex ak bakkan seytaan luñ ca tànn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.